بأمنا خديجة هبل الأمل في العلم والأدب رب والعمل بأمنا عائشة قلي ما يضرني في الأرضين والسماء. mbokk yi ñuy teewlu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax tey jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te wér di nuyu ak siyaara soxna Penda Mbacke mi mag ci njabootuk soxna Oumy gi bi ma nee ñi mag ci njabootuk soxna Oumy gi nag xam na ne yaayam ak soxna Oumy ñoo bokk benn yaay waaye mu doon màggal gi ci ay magam tàmbalee ko ci soxna Faati Mbacke jaar ci sëñ Basiiru Sam ba egsi ci moom yàlla na fi yàgg lool te wér màggal gi nag bii ñuy woote mooy 36e édition bi maanaam fanweereelu màggal ak juróom-benn ñu koy wooteel soxna Oumy Mbacke di doomi Cheikhul Khadim yaakaari jaam ñi soxna Oumy nag ca mag ña la woon ndax mi ngi gën a jamono ci atum 1884 ca Mbacke Bawal bokk ak taawub sëriñ bi ñaari waajur muy Mouhamadul Kabir moomu ñu denc ca Mbacke soxna Oumy it ca mag ña la woon bi matee dem kër jox nañ ko Cheikh Ibrahima Fall waaye ginnaaw bi sëñ bi jox na ko sëñ Mayaasin Oumy Jang sëñ Goyaar am naa ak moomu njaboot waaye ka ca magoon ba matee dem kër la wàccub liggéey loolu nag li tax ñu koy leeral ñu xam ne kon ñooñu ko sëriñ bi booleeloon booleeb sëriñ bi moo gën lu nit di bokk kon soxna si màggal gi ñu koy màggal seenu màggal la ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ci turu mbokk yëpp ci turu soxna Penda. muy soo xam ne dañ ci fàttaliku soxna Oumy Mbacke bintu Xaadimu Rasuul di ko ci ñaanal waaye bokk yi di ci gisee di saafonte di jokk mbokk gi dox seen diggante wëllëre yi ni ko sëriñ Fallu waxee léegi yi àndoon ak soxna si seeni njaboot di saafonte ak di jokk wëllëre yi doxoon seen diggante ak soxna si seeni maam doxoon ko seen diggante ak soxna si moom la ñuy woote di ci woo nag mbokk yëpp ñi soxna si bokkal ci kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ñëpp la ko dale ci kër Cheikh Modou Moustapha ba ci kër Cheikh Modou Moutala la ko dale ci kër soxna Fadja ba kër soxna Maymuna bay wuñu kenn mbokk yëpp la ñuy woo mbokki taalibe yëpp Cheikh Sel Khadim yëpp radiyallahu anhu waaye mbokki Màkka Touré yëpp yi nag ñi nga xam ne soxna si bokk naa ak ñoom soxna Penda ñi gën a jege ñi bokk ak ñoom benn waajur muy soxna Penda Cissé Touré ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy famille Màkka bépp ba ca sëñ maam Madamel Farma Dieye bàyyiwuñu kenn lu mbokk gi yaatu yaatu bis bi seen bis la waaye ci turu sunu waajur soxna Oumy Touré mi nga xam ne bokk na ci ñi mag ci turandooy soxna Oumy yi ñi ngi ci yëkkati waale kàddu gu ñu yóbbante muy woo mboolem turandooy soxna Oumy yëpp bàyyiwuñu kenn rawat na njabootu Cheikhul Khadim gi ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee woon ne moom bis bi seen bis la kon na ci ñëpp teew ñi ngi koy defee nag fii ci kër soxna Penda mi nga xam ne moo mag ci njaboot gi yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ci wéral ko mu war a nekk le 26 novembre incha allahu taala. ñuy woote bis boo xam ne si ne nag suñu bisu maam la muy soxna Oumy Khadim soxna Oumy Mbampana mu Seexul Khadim ñu di ko fàttali comme ni ko kilifa yi waxee fii ci Touba Daaru Marnaan ñu di ko jàpp le 26 novembre ñu ngi ci woo nag képp kuy màkk rek ak foo mën di nekk ak noo ci bokke di ci woo njabootu Cheikh Abdou Karim Touré gépp mag ak ndaw góor a jigéen bàyyiwuñ kenn njabootu Cheikh Abdou Karim gépp ñoo ngi leen di nuyu ci turu soxna Penda mu jëlee nuyoo bi ci sëriñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal ak njaboot gi mbokkal soxna Oumy yëpp di leen xamal ne bis bi moom saa su koy woote ku ne xam na ne bisub sëriñ Touba la bisub sëriñ Touba njabootu sëriñ Touba nag koy woo xam nga ne alxuraan moo ciy jëkk alxuraanul karim xasaayid Cheikhul Khadim salaatu ala nabi istighfar ñaanal ñi dawli ñëpp keroog la Cheikh Bamba ne Cheikh Mayaasin saa doom ji bul ko yamaleeg ñey baasin jàng na jàngal naa ko duutul jeng te set na sang naa ko mat nap sang te du jëmi duma maasum seeni baay kon nag bu leen yamale Bamba mat waay